bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyai wal mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax alayna bi maxrifatil ilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur alayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di almisbaax ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may ba ñu bokk yeewu ci jàmm ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yendu ci jàmm. ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi di leen nuyu di leen ziyaare bu baax di leen baalu àq di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu waaye ñaan it mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. ñoo ngi nuyu soppe almisbaax yi nekk ci biir réew meeg ñi nekk bitim réew di beral nuyoo jàngkate alquraan yi ak jàngalekate alquraan yi di nuyu it ñi nga xamante ne jotaayu almisbaax def nañ ko muy seen jotaay suñu dooree ñu door a ànd ak ñun ak waxtu wi lu mu soppeeku ci teelaay ak jege waxtu julli wi ngir def ko muy seen jotaayu wéttal def ko muy seen jotaayu daara yal nañ ci bokk jariñu yal nañ ci dajee ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. yal na yàlla def jàmm ci réew mi yal na yàlla def jàmm ci réew yi ñu wër. ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeelaat bu baax ci bésu àjjuma bi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu mboolem kër ji nga xamante ne dinañ ko ci def ngir bëgg a am ngërëmam yàlla nañ ci dajeeg moom. mu mel ne démb maa ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu aj màkk giñ nekkoon waaye maa nga woon madinatul munawwara nag ca barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am nañu àndoon ak man topp ma nga xam ne fa lañ fajaroo démb nekk fa rek nekkeen wu neex woow yi nga xamante ne ca nga fay nekk ak ñaan yaag yëg-yëg yi nga xam ne moom ngay àndal yëg-yëg yi nga xam ne moom ngay àndal. jot naa ci ay ndeysaan yëg-yëg yu bari ñoo xamante ne julliti Sénégal dañ koy feeñal ci cofeel gi ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léeg-léeg nit ne ma man daal xam naa sax lu tax binduwuma ren rek moo ma jaaxal ndax damay déglu waxtaan yi ba mu yàgg rek mu mel ne maa nga fa. bu dee ña fa demoon di leen di fàttali cafka gaag bànneex bi ñu koy tokkamti ku waat bu dee ñoo xam ne demaguñ tey topp waxtaan wi nag di ko yëg ne ab scénario da leen di yóbbu nag ñu bëgg a dem découvrir ko. ma ne leen loolu de mooy njariñul waxtaan wi loolu it mooy jubluwaay bi boole ceeg xam lañ fay wuti ndax mooy tax mu def jeexital yi ci ñun. yal na yàlla sàmm mboolem ñi nga xam ne arfaan nañ ba ne ci waajtaay soreetut départ yi defal leen kàttanuk dem ak dellu si waaye tàggatal leen jàppandi yi
ba lépp loo xamante ne bëggee ngeen ko noona ngeen amee ko noona te am ca ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala yàlla mën na ko yàlla na ko defal ko ñi nga xam ne ñooy dem ci public bi ba duñu am benn jafe-jafe defal ko ñi nga xam ne ñooy dem ci privé yi waaye sàmmal ñu mag ñi nga xam ne bindu nañ ngir war a dem te léeg ñu magal waaye jamono yi bindoo noonu yàlla na leen yàlla kattanal defal leen wér yàlla na feeñal kiimaan ci yéen ba ngeen ànd akuk dëgër ba joxe seenu aj ni ngeen ko bëggee dellu siwaat ci seenu njaboot ñu ngi koy ñaanal suñu jigéen docteur Anna Dia ci docteur yi taxawu maladie foofee la bokk ak ñoom Ousseynou Dia ak ñi muy àndal ñëpp defal ko ñoom docteur Fat Fall mu mel ne démb ci barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ fa bokkee nekk waxoon naa la booy siyaare booy dugg li ngay wax maam ñaan yi ngay ñaan booy dugg ca jàkka ja ñaan yi ngay ñaan booy duggee ca baabu salaam bu dee góor foofa lay duggee dox nag romb xabru bi mu féetale ci sa wetu càmmoñ nga génne ci baabu albaqiya bu dee jigéen ñi seeni siyaare kaay ca gannaaw la ñoom itam noona lañ leen koy waajale xam naa wuuteeg ni góor ñi di siyaare waaye booy dugg ci jumaa rek laa la waxoon ne da ngay wax allahumma aftax li abwaaba rahmatika allahumma iftax li abwaaba rahmatika ñëwoon naa ba agsi ci indi geneen ñaan goo xam ne moo ñaan gi ñoo bokk maanaa waaye niñ ko doon waxee bokkut moo tax jot naa ñu baree bari ñoo xam ne ñi ngi ko doon leerluwaat sax ak di wax ne niñ ci jaare dafa xaw a gaaw te mooy booy dugg nga wax bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah rabbi xfir lii zunubi waftax lii abwaaba rahmatika looloot moo ñaan gee nga doon ñaan ñoo bokk maanaa bii da ngaa tàmbulee ci tudd yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon loolu mat na sëkk ndax daa bokk ci teggini ñaan yi ba noppi toftal ci ñaan gi te mooy yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma maa ngi lay ñaan nga ubbil ma bunti yërmande yi ma waxaat la ko yow mi ne woon daa xaw a bar tuuti xëy na nga mottali li nga jotoon a bind bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah rabbi xfir lii zunubi waftax lii abwaaba rahmatika bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah rabbi xfir lii zunubi waftax lii abwaaba rahmatika defe naa war naa mokk sax nag bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah rabbi xfir lii zunubi waftax lii abwaaba rahmatika tàmbalee ci turu yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar te ubbil ñu sa bunti yërmande te ubbil ñu sa bunti yërmande ki nga xam ne day siyaare noonu yi la koy defee daal di dox nag dugg nag ci biir li nga xamante ne mooy jumaa ji foofee la xabru ba nekk alayhi salaatu wasalaam su fekkee koo xam ne def na yitte waxoon naa ko démb ba dem ca minbar ba foofee nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku fa jullee wala foofee place la ci place yi aljanna yi muy diggante néegam ba ak minbaram bi muy diggante fañ ko denc ak fam doon taxaw di julli léegi yomb naa xàmmee ndax boo demee dañ ca lal tapis bu verte bu xaw a wuuteeg tapis ya couleur am na xeetu caf ko gu fa nekk ak yëg-yëg yoo xamante ne kenn mënu koo misaal ak xeetu péex mu fa nekk ak yëg-yëg bu jullit bi di am ci xolam waxuma la dara waaye ñëw ba agsi rek fii nga xam ne fi la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan taxaw di julli defe naa loolu tawféex la waaw foofu nag moom yombut ma teel laa wax ne bul jàpp ne moos avance bi la yóbbu ñoo la koy gàddul wala ñoo la koy garanteel wala nangam ñoom daal yi mënta ñàkk danañ la ci dimbali te mooy yóbbu la ba Madinatul Munawwara boo góorgóorloo man di jullee ji sa waxtu juróom yëpp ca jumaa ja ndax Madina moom hôtel yi yëpp dañoo jege jumaa ji hôtel yi ñu dal moom
bu la nodd gi fekkoon sa biir néeg nga di ko dégg boo wàccee bu ñuy kàbbaru armal mën na laa fekk ca jumaa ja boo mënee teel a dem nag nekk ca biir a biir moo gën ndax teggeen yaag la ca nekk ci aw yiw. bu dee ziyaar nag moom mën naa doon ziyaar bu ñëpp bokk te mooy dugge ci baabu salaam génne ji baabu albaqiya romb xabru bi ñaan loolu ab ziyaar la. bu fekkee nag jéem a defi sunna si wala wuti tiyaaba ji te mooy jullee ji ca minbar ba foofee ca rawdu ba loolu moom ñaare danaan jaral nit ñi ñu def ay yitte léeg-léeg am koo xam ne day reer ba noppi dem bu demee jullee ci biir jumaa ja toog fa dend ak buntu ba ndax dañ koy ubbee ka tëj rek ndax mbooloo mbépp xajuñ fa dañ koy ubbee ka tëj rek léeg-léeg bu feesee dañ koy tëj ba subaati léeg-léeg nit dugg fa julli gee faf fa toog xaar fa jullik suba xam nga loolu xaw naa gudd léeg-léeg nit dem fu bëccëg xaw faa yàgg lool ak waxtu yàgg nañ koy ubbee ak na muy demee ci jamonoy Covid bi sax àgg fa gënoon naa jafe waaye foofu daal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na benn sardin la ci sardin àjjana yi ñu dem. boo ñëwee di ziyaare noonu ngay rombe xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ma nga fa tëdd ak ka nga xam ne mooy Seydina Omar ibnul Xataab ak ki nga xam ne mooy Seydina Abu Bakrin Saddiq. boo ñëwee da ngay nuyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na ay ñaan yuñ ci indi waaye léeg-léeg joxe ñaan nii ab joxoñ lay doon nga xam ne bu la yitteelee nga def yittee jàng ko bu dee da ngaa bëgg a ñaan googu. bu dul lool nag ñaan moom waxoon naa la ne foofa ñaan say soxla rek lañ ci bëgg ak ñaan ngërëmul yàlla ak njéggalu bàkkaar. tëggin yi nag mën naa wuute ndax dafa am nuñ koy barkeeloo rek ca ñu baax ña nañ ko defee woon. boo ñëwee ci ki nga xam ne day ziyaare bu ñëwee li muy wax mooy assalaamu alayka ya rasulallah assalaamu alayka ya rasulallah. am na ñaan goo xam ne day wax assalaamu alayka ya xayra xalqillah ya imaamal muttaqin ya sayyidal mursalin. allahu akbar kooko yonent yàlla Muhammad yaa ngi koy nuyu di ko tagg maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaa gën ci mbindeefi yàlla yi yow mi nga xam ne yaay njiital mboolem ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ñëpp yaay seen imam yaa ne ci seen kanam yaa gën a ragal yàlla ñëpp. maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay sangub yonente yi ñi gën ci nit ñi ñoom ñëpp yaa leen gën yaay seen sang ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gënam gi ni mu gën a nit ñëpp waaye nag ñi gën ci nit ñi la gën a gën moom tànneefi la maanaam buñ ñëwoon di tànn mbaaxu yonent bi dañ naan la tànnal li baax léeg-léeg loolu am nga tànn diw mii de jàmbaar la diw mii de jàmbaar la diw mii de jàmbaar la ba teg ñooñee nga teg ñëpp nag boo leen doon tànn ka ca gën kookaa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy tànneefi nga nuyu ko ñaanal ko waaw nga seede ne yàlla rek mooy yàlla amut kenn ku ñuy jaamu ku dul moom ne ko yow mii jaamu yàlla nga di ndawam jot li nga message bi la yàlla yónnee woon laaxee nga biir xeet wi yal na yàlla fay la ngeen ji fay. maa ngi julli ci yow daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo noppee nag nga jéggulu say bàkkaar foofu doo wax yonent bi ne ko maa ngi lay jéggulu samay bàkkaar déedéet waaye li nga doon wax ni yëpp tawassul la loo xam ne yaa ngi doon ubbi buntu bi moo tax foofu sax danga koy wax aaya alxuraan jële suñ borom subhaanahu wa taala doon wax ca waxin wu neex wa walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaxfirullaha wastaxfara lahum rasul la wajadullaha tawwaban rahima. borom bi subhaanahu wa taala nee na ko buñ la dikkalee te fekk dañoo tooñ seen bopp ñu ñëw nag jéggulu yàlla ñëw ci yow nga jéggulul leen seen borom danañ fekk seen borom doon ab jéggalekat. moo tax bi nga ñëwee ci moom nga ne ko yaa rasulallah dikk naa man de ñëw naa ak sama tilimaay ñëw naa ak samay bàkkaar yu bari ñëw naa ak sama càggante yu bari ñëw naa ak samay njuumte ñëw naa ak samay aajo ñëw naa ak samay bëgg-bëgg maa ngi koy ñaan sama borom subhaanahu wa taala waaye moo wax ne koo jéggulul yàlla mu jéggal ko maa ngi lay ñaan nga jéggulul ma sama borom allahu akbar maa ngi lay ñaan nga jéggulul ma sama borom maa ngi lay ñaan
maa ngi ñaan suñ boroom mu boole ma ci ñi nga xam ne da nga leen ràmm ëllëg yowmal xiyaam maa ngi lay ñaan mu boole ma ci ñi nga xam ne dinañ dëkk ak yow ëllëg yowmal xiyaam daa di ñaan jabbutoo waaw lii nag tegtaliwu ne da ngay ñëw feranku laa yooyu di ko def ma fàttali la ko boo ko fa bëggee def du sotti boo bëggee taxaw jël sa temps it du sotti ndax ñu ngi lay puus waaye amal yëg-yëg ci sa xol te tàmbulee ñaan tey direeku waaw di tekki say tànk ndànk defe naa lii ku mu yitteel dëgg-dëgg dana bari yoo xamante ne dootu la fa yitteel ba ngay dugg ci yoo xam ne da ngay jaar jàll mel ni yëgoo dara waaye yëg-yëg bi ngay am yëg ni nag am nga connexion direct bi nga duggee ci biir barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam am nga ak moom connexion direct boo xam ne dara doxatul ci seen diggante dara boo noppee nga jox ko yóbbante yi ñi la yóbbante woon ñaan ñi nga ci teewlu nga tàmbulee joxe yóbbante yi nag asalaamu aleyka ya rasulallah maa ngi lay nuyu yow yonent bi di la jot li nuyoo bu bàyyikoo ci diw waaw di la jot li nuyoo bu bàyyikoo ci tudd kenn waaw nuyoo bu bàyyikoo ci soxna Aram Silla maa ngi lay jot li ab nuyoom doomi diw ak diw mi ngi lay nuyu boo noppee nga jël keneen maa ngi lay jot li nuyoo soxna Ramatulaay Baaji sa soppi ba doomi diw ak diw waaw nga joxe ay nuyoo mën naa nekk waaw yaa rasulallah diw ak lay nuyu masoon naa koo wax léeg-léeg du neex a nettali ndax yàlla nañu ko borom bi subxanahu wa taala nangul waaye léeg-léeg ñu waxtaan ak moom waaw léeg-léeg ñu waxtaan ak moom ñëw rek ci tawféexe borom bi subxanahu wa taala nga am yëg-yëg am kasfu yu baree bari dikkal la ànd ak fatu nga mën a wax ak moom waxin woo xam ne yàlla rek a xam wax juy nangu waaye day dal sa xel léeg-léeg ma wax ko léeg-léeg soppeem yu baax yi fiñ ñu féete ne ko maa ngi lay wax loo xam ne day maa ngi am yaakaar ne sax xam nga ko ni ma ko xamee mooy réew moo ma bàyyi ko di Sénégal bari nga fay soppe lool am na ñoo xam ne day ñun ñi nga xam ne sa message bi nga indi woon ci la ñuy góorgóorlu amuñu sago ci ñun am na mag ñoo xam ne dañ ñoo bëgg ba bëgguñu niñ bëggee seeni doom am ñoo xam ne dañ ñoo yéene ba yéene ñu sax lu ëpp liñ yéene seeni doom nekk ci rek boo noppee nga jot li ko nuyoo yi daal laa bëgg a wax rek foofu loolu mën naa nekk li fi nekk ci sew-sew rek mooy dañ koy faral di moytandikuloo ci njàng meeg yëg-yëg ab yëg-yëg lay doon boo xam ne mën naa dikkal nit léeg-léeg sax nit tàllal ay loxoom jëmale ko ci xabru bi ña fa nekk ne la jublu penku waaye du ci moom nga koy jubal mel ne moom ngay ñaan ñaare duma ci taxaw lool ndax tolluwaay yi la ak giseen yi boo noppee nga daal di ziyaare ki nga xam ne mooy Seydina Abu Bakrin Siddiq waxoon naa la ko démb ñoo taqaloo boo koy jàng ci téere yi dañ naan la nga randu ci sa ndeyjoor lu tolloog mètre waaye fii moom boo bëggee toog di direeku du sotti di randu moo tax yaa ngi koy gis ci photo yi di ko gis fépp am na fuñ bind ci kaw xabru rasulillah alayhi salaatu wasalaam am na fuñ bind bu Seydina Abu Bakr am fuñ bind bu Seydina Omar ñett yëpp a taqaloo ci mbind mi ñaari jéego ngay seqi rek du matum mètre nga daal di waxaat nga daal di yëg ne nuyu nga yonent bi siyaare nga ba noppi yaa ngi ci Seydina Abu Bakrin Siddiq assalaamu alayka ya xalifata rasulillah assalaamu alayka ya saaxiba rasulillah wa anisahu fi lqaari wa aminihi alal asraari ndeysaan maa ngi lay nuyu yow àndandoo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay nuyu yow xalifa bi yonent bi maa ngi lay nuyu yow wéttalu yonent bi ca xuntima maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yow la yonent bi wóolu woon ci ay sekkareem yal na yàlla fayal la xeetu yonent yàlla muhammad wi aw yiw kon yaa ngay siyaare ka nga xam ne mooy Seydina Abu Bakr nga seqiwaat beneen jéego yaa ngi ci xabrub Seydina Omar ibnul Xataab ndax ñoom ñett ñoo tëdd ca biir jumaa ja fañ denc yonent bi néegu Sayyidatuna Aïcha la woon fa la yonent bi faatoo ñu denc ko fa wax nañ ne Sayyidatuna Aïcha wéy dëkk ca néeg ba ak bàmmeel ba baayam Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu nekk amirul muminin ginnaaw yonent yàlla Muhammad bi mu faatoo ñu denc ko fa Sayyidatuna Aïcha wéy dëkk ca néeg ba ak baayam ak boroom këram jaadu na waaw foofee Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu bañ ko jamee nag ba mu yaakaar ne day wuy ji boroomam ca la ñaanoon nag Sayyidatuna Aïcha mi nga xam ne néeg ba néegama
àq ja àqama ngir mu may ko mu ñëw tëdd foofu dend ak ñaari xaritam yi. Sayyidatuna Aïcha may ko Seydina Omar daal di faatu ñu denc ko foofee. looloo waral ñoom ñett ñoo nekk ci biir néeg boobee nga xamante ne dañoo yokk jumaa ji mu dugg ci biir. waaye mën ngaa wax ni kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo taqaloo woon ak jumaa ji rek moo taqaloo woon ak jumaa ji bay benn néeg bi mel ne pantre bu taqaloo ak jumaa ji ñu yokk jumaa ji far mu dugg ci biir. noonu la ñiy nettali la xewoon démb di ko nettalee noona alayhi salaatu wasalaam. nga daal di leen di ñaanal ñoom ñett ñëpp daal dem. su fekkee nag li ma doon wax nii situation ba mayewu ko léeg-léeg muy xataay ba léeg-léeg muy ni mbir yi bindoo léeg-léeg muy buuxante bi léeg-léeg muy ñàkk mokkal ñaan gi. bu boobaa boo koy gàttal li ngay wax mooy asalaamu alayka ya rasulallah nga xam ne yaa ngi nuyu yonent bi. yéene ji mooy li ma doon wax nii yëpp ak defin wi dugg na ci biir. boo ñëwee Seydina Abubakrin Siddiq asalaamu alayka ya xalifata rasulillah. boo ñëwaatee la nga cay teg mooy asalaamu alayka ya amiral muminin. wax nañ ni Abdullahi ibnu Omar radiallahu anhuma bu masaana ñëw Madina jóge ci tukki dugg ca jàkka ja day dem ci xabru ba waaye nii la leen daan nuyoo. day ñëw romb wax asalaamu alayka ya rasulallah asalaamu alayka ya aba bakr asalaamu alayka ya abataahu ndax baayam a tax waaw asalaamu alayka yow sama baay daal di jàll. ñu ne kon loolu mën naa nekk. li tax ngay nuyoo noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ma min ahadin yusallim alayya illa radda allahu alayya ruuxi xatta aradda alayhi salaam. nee na amut kenn koo xam ne dana ñëw ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyu ko lu dul ne suñ borom dina ko delloo ak ruuxam yonent bi fay la nuyoo. nga xam ne boo ñëwee ne ko asalaamu alayka ya rasulallah yëgal ne fi nga toog moom itam fay na la nuyoo. nee na la wa alaykum salaam daal di jaar ci saw tur. waaw loolu nekk aw yiwu rëy. waaw asalaamu alaykum ya rasulallah mu ne la wa alaykum salaam soxna musli laa ilaha illallah yëg-yëg yooyu kenn xamul nu mu toll. ku ñëw foofa di siyaare bokk na ci teggiin yi dañuy bañ nga yëkkati sa kàddu ca kaw. kenn du nekk ci barabu yonent bi di wax ca kaw foofa moom tekk rek. moo tax ñaare sax doo ko dégg boo déggee kuy wax ca kaw rek ñiy wax nit ñi ñu jàll lañ ñoo naan xar rek waaye ñaare ñuy jooy ngay gis ñu taxalikoog seen sago léeg-léeg gis kuy lox di kat-kati waaw léeg-léeg gis koo xam ne sa tuñ yi day rap-rappi di jaxasoo man yaakaar naa ba ma fay njëkk a dem romb naa ñaari yoon yoo xamante ne nii mënumaa jàng alfatiha ju àgg maanaam da ngay bëgg a ñaan waaye doo xam looy wax am na ci boo xam ne sax day mel ne sa tànk yi laalatut suuf day mel ne dañ laa tungoom doo xam foo nekk rek xëy na boo demee demaat waxuma nga aji waat de maanaam bu dee da ngaa julli ji dem siyaare julli ji waat dem bu yàggee nga am nag sagos mën a ñaan ak mën a nangam waaye bul ko def nag yëfi sénégalais di fa jaabante ba mujj nga miin ko nag foofa léeg-léeg nga gis ñu miin ba buñ fa tollee dañuy waxtaan waaw yëgatuñ dara loolu baaxut yëg-yëg bi moom daa war di yokku chaque jour saa su nekk. bëgg nañ lool ki nga xam ne dafa ziyaare ba noppi buy dem itam mu bari lool lu muy julli ci yonent bi bari lool lu muy ñaan ndax loolu day tax bëggam yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gën a yokku moo tax fan yi nga nekk Madina del dem ca barab ba dee fa dem ndax day gën a feesal sab xol ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi tiyaaba ja fa nekk daa bari tiyaaba yu baree fa nekk danaa ñëw insha allahu taala bu altine ci tiyaaba ji nga xam ne moo nekk ci julli ci barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yiw wa fa nekk nam toll boole koog nag boo fa noppee war a dem ziyaare ji nag fa nga xamante ne nii mooy al baqiya mooy armeel yi nga xamante ni fa lañ denc ñu bari ci saxaaba yi ñu bari ci àndandoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi daan na fa dem guddi gu jot ñaare siyaare leen ñaanal leen dellu si waaye boo fa jógee nag war a defi kullu ziyaar bu la neexee dem fa nga xam ne mooy Uhud dem fa nga xam ne mooy masjid Quba dem fa nga xam ne moom la ñuy wax xiblatayni
dem léeg-léeg fa nga xam ne mooy masjidul fathi ak masjidul jumaa masjidul azab ak yeneeni barabi siyaar yoo xamante ne ma nga ca madinatul munawwara danañ ci ñëw insha allahu taala bu ëllëgee wala bu altine ndax bu ëllëgee ñu baamuwaat waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ñaare ci samedi ak dimanche yi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sàmm ñu te sàmm leen ñaan ko mu nangul ñu te nangul leen ñoo ngi leen di siyaare waat bu baax te di leen jéggulu ñaan borom bi subhanahu wa taala mi yor jàmm yàlla nañu ko defal yàlla na ko def ci réew mi yàlla na ko def ci réew yi ñu wër ñoo ngi jaajëfal bu baax imaam alxaaji oustaz Alioune Sall moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi ñu ànd ñun ñëpp déglu ko allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu